bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala ñu julli ci ku gën ci xeet bi di muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu dellu siwaat suñu dars allaamiya di ay mbind yoo xam ni ñu ngi ko jëlee ci abil abbas cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah. dars bi passé waxoon nañu ci muqaddima bi leeral tamit ni wax yu gën a wër ci ni ndax laamiya cheikhul islam moom moo ko bind wala déet ñu waxoon tamit ci cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah ak ci ay mbindam ak ci ay ndongom. tey dañuy fas yéene dugg ci li nga xam ne moom mooy mbind mi bu dee ci suruux yu ñu def ci laamiya muy ay leeral yoo xam ni boroom xam-xam yi def nañ ko ci laamiya jël baytu bu ne tas ko faram fàcce ko bu ci gën a siiw moom mooy allah il bahiya fi charxi laamiyat cheikh al islam ibnu taymiya bu al cheikh ahmad ibnu abdullah al mardawi wa kadalik al cheikh muhammad ibnu abdullah al jibrin moom it def na ci li nga xamante ni moom mooy charx ak cheikhuna abdullah al ghunayman moom it def na ci benn charx ak cheikhuna abdurahman al aql moom it def na ci ay charx yii laa xam ci ay shurux yoo xam ni dañ ko bind ci ay téere waaye lu ci des ay shurux la ci sawt ci ay son bokk na ci yooyu gën ci am solo mooy bi nga xam ne ak cheikhuna abdul karim al xudayr def na ko ak cheikhuna ibrahim al ruhayli ak cheikhuna abdurazaq al badr ñu bëri def nañ ci li nga xamante ni moom mooy shurux yooyu ci ay son mu nekk yu am solo. bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy mbind mi nga xam ne moom la ñu tiim mu ne yaa saa'ili an mazhabi wa aqidati yow mii di laaj ci sama mazhab ak ci sama aqida. ñu ne laalla cheikhul islam rahimahullah dafa am ñu ko laajoon ci mazhabu ahli sunna wal jamaa ñeneen ñu ne déedéet dafa am ñu doon werante ci ay masail ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa mu daal di koy dégg mu taxaw mu daal di ciy leeral. ñeneen ñu ne uslub la ci wax xam na ni mbir mi nit ñi dañ koo aajowoo xam mu daal di koy leeral mu dikkee ko ci uslub boobu ne yow mii di laaj ci mbir mi nangam da nga xam ni kat lii mooy li nga xam ne mooy lu ci wër. mu ne yow mii di laaj ci sama mazhab ak sama aqida mazhab ak aqida ndax fii mazhab bi lu mu ci doon mooy mazhab ci fiq wala mazhab ci pas-pas wala bu ñu nee mazhab ci fiq kese la wala pas-pas da ciy dugg. bu ñu itlaaqee mazhab fil xaalib luñ ci namm moom mooy mazhab ci wàllu fiq waaye boroom xam-xam dañuy utiliser mazhab namm ci nit ki la mu fas ci aqida ndax loolu bëri na ci li nga xamante ni moom mooy waxu boroom xam-xam yi mazhabu ahlu sunna wal jamaa kaza mazhabul ashaira kaza mazhabul maturidiya kaza mazhabul kullabiya kaza mazhabul mu'tazila kaza fekk ñu ngi ci namm ci aqida mais dañuy utiliser baatu mazhab. loolu bëri na ci li nga xamante ni moom mooy am lu mel noonu jëlee nañ ko ci imam ahmad ak ci imam ad-daarimi rahimahullah cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah bëri lu mu koy wax ci bayaan talbis al jahmiya ci daru taarud ak tamit ci majmuul fatawa lu bëri ci buy munaqasha ñi nga xam ne ñoom ñooy ahlul bida wa kazalik ibnul qayyim rahimahullah. waaye mazhab tamit dañ koy wax ñu namm ci li nga xam ne nit ki la mu fas ci fiq ay atti fiq comme ñu ne mazhabu abu xanifa mazhabu abi xanifa lii la mazhabu shafii lii la mazhabu malik lii la mazhabu imam ahmad lii la mazhabu tabari mazhabu thawri mazhabu daawud al zahiri lii la fekk dañ ci namm li nga xam ne moom mooy fiq. comme mazhab dañ koy itlaq ci ñaar yëpp dañ koy wax namm ci pas-pas nañ ko wax tamit namm ci lii nga xam ne moom mooy mazhab ci fiq
ndax nit ki sañ na wax ni lii mooy sama mazhab maanaam mu ne man lépp lu may dellu ci diine ci àtte fiq sama mazhab lii la mu tënk foofu rek mu ne man li may dellu ci diine lépp sama mazhab imaam Malik man daal laay xool kenn Shafii kenn Ahmad dafa am lu ñuy wax at tamazhub al xaas wa tamazhub al aam at tamazhub al xaas moom mooy nit ki mazhab ba day xool la ca wër rek mu jël ko la ci warul nag du ko jël comme nga ne man mazhab imaam Malik la ca wër laay jël la ci warul du ma ko jël comme loolu ñu ne dagan na nit ki sañ naa ne sama mazhab imaam Malik waaye bu dee tamazhub at tamazhub al aam mooy moom lépp lu jugee ci imaam Malik rek masalan da koy jël du xool lu ci wër ak lu ci warul loolu borom xam-xam yi dañ koy tere wala mu xam ni lii kat am na lu ko gën a wër moom mu tënku ci mazhab naa lii mooy sama mazhab te xam na ni mazhab bi lii nii ñu ngi ko teg ci xadis bu daif masalan mu leer ko waaye moom muy taassub ne man lii mooy sama mazhab lii la wax loolu laay jël loolu day xaraam loolu mooy at mazhab al aam loolu borom xam-xam yi dañ koy tere mu ne wa aqidati yow miy laaj lii di sama mazhab ak sama aqida comme mazhab dañ ko wax nam mu ci aqida dañ ko wax nam mu ci ab yoon ci fiq mu ne wa aqidati ak sama aqida mooy lépp nit ki di fas moo xam lu baax la wala lu bon la bu dee ci luxa bu dee ci islaax mooy pas-pas bi nga xam ni moom la salafu saalih amoon mu yonente bi ak ñamu jàngaloon di saxaaba yi lii di aqidati mu ngi ko jëlee ci al aqida léeg-léeg ñenn ci ahlul bidaa dañ naan baatu aqida gaaye ko fi indi waaye saxul loolu tamit njuumte la ndax aqida sax na ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi nga xam ne imaamu Daarimi génnee na ko boroom xam-xam yi mu nekk xadis xasan ku ci mel ni Albani Cheikh Abdul Muhsin ñu ko jiitu alxaafis ibn Xajar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis mu ne laa yajtamiu fi qalbi laa yactaqid qalbu muslimin salaasa xisaal yaakaar naa noonu la xadis mu ci Daarimi illaa daxala al janna mu lim mu ne jullit bi du fas ñett yi lu dul dugg aljanna xadis boobu mu ci Daarimi sax na tamit ci làmmiñu yaay Aïcha rahimahullah yaay Aïcha radiallahu anha ci li nga xam ne Maamar jëlee na ko ci tafsir Abdurazaq jëlee na ko ci tafsiram jëlee ko ci Maamar ba muy firi walakin yuaxizukum bima kasabat qulubukum yaa Aïcha firee ko aqadat li nga xam ne seen xol yi da koo fas mu firee ko noonu niki noonu sax na ci taabiini ibnu jarir at-tabari jëlee na ci mujahid ci aaya bi ma wax moom tamit mu firee ko loolu comme baat la boo xam ne yàgg na ci salafu saalih ñoom ñu koy wax comme loolu moom mooy pas-pas muy al aqida boroom xam-xam yi bind nañ ci loo xam ne ci aqida ahlu sunna wal xadis ku ci mel ni al imam as-Saabuni rahimahullah bind na téere tuddee ko aqidatu ahli al-xadis niki noonu cheikh ibnu Uthaymin rahimahullah aqidatu ahli sunna wal jamaa lii di baatu aqida dañ koy tuddee tamit as sunna dañ koy wax dañ ci itlaaq sunna ñu namm ci li nga xam ne moom mooy aqida comme as sunna bu Abdullah ibn al imam Ahmad as sunna usulu sunna bu imam Ahmad as sunna bu ibnu Zamanin as sunna bu ku ci mel ni Xalaal as sunna bu imam at-Tabari bari na ak as sunna bu al-Kirmaani ñu bëri ci boroxam bind nañ ci namm moom mooy aqida li doon aqida dañ ko wax namm ci sharia ak yu mel noonu ash-sharia lil ajuri mu ne yow mii di laaj sama mazhab ak sama aqida yaa saa'ili an mazhabi wa aqidati Cheikh Islam Taymi rahimahullah mu ne yow mii di laaj sama mazhab ak sama aqida lii uslub la pédagogie la pour mun a dugg pour mun a leeral nit ñi nga xam ne kat nit ñi am na ñu bëri ñoo xam ne daanaka ñu ngi laaj lan mooy pas-pas bu wër lan mooy pas-pas bu wër nga xam ne nit ñi aajowoo nañu li
nga ñëw nga dikkee ko ci uslub bu dee da ngay laaj nangam wala yow mii di laaj ci man nangam de xamal ni nangam bi nangam la. mu ne ruziqal huda man lil hidayati yasalu ki nga xam ne yàlla da ko wërsëgal al huda muy njub di laaj fan la ñuy jëlee njub wala ku bëgg a jub di laajte ki nga xam ne moom njub rek la bëgg moom muy laajte naka lay def ba am njub loolu. comme hidaaya moom mooy njub. hidaaya nag ñaar la, am na hidaayatul tawfiq am na hidaayatul irshad wa dalala. hidaayatul tawfiq mooy njub boo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo koy tawfiqal nit ki rek may ko njub. nit ki juddum woon ko li nga xamante ni moom mooy njub. bu dee hidaayatul irshad faa am ci ku mu jaar, kooku moom moo lay irshad, kooku moom moo lay jubbanti, kooku moom moo lay wax li nga xamante ni mooy lu wër jóge ci yàlla ak yonentaam, jóge ci boroom xam-xam ci sababam nga jaaree fa daal di jub. loolu moom mooy hidaayatul irshad. loolu nag mën na jaaree ci yonente yi, mën na jaaree tamit ci saxaaba yi, mën na jaaree ci kenn ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy boroom xam-xam yi. bal sax am na ñu ne hidaayatul irshad mën na jaar sax ci ab kàccoor. ñu ne ab kàccoor mën na jékki-jékki wax benn wax jooju nga jubee ci. loolu am na ci ñenn ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne ñoom wax nañu lu mel noonu. comme mu ne bu fekkente ni yow mii di laaj sama pas-pas ak sama mazhab te lii di hidaaya lii di njub dañoo sopp ci doomu aadama mu koy ñaan borom bi subhanahu wa taala, comme ni ko Ibnul Qayyim rahimahullah waxee. mu ne bëri na ci salaf lu ëpp seen ñaan moom mooy yàlla borom bi subhanahu wa taala teg leen ci siraatul mustaqim. ba ñenn ñi bu ñu pare woon dars wala ñenn ñi bu ñuy tàmbali dars dañuy jàng li nga xam ne moom mooy fatiha. laala loolu ijtihaad la ci ñoom tax rek ngir ñu mun a tombe ak aaya bi di ihdina siraatal mustaqim. te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ki bëri na buy julli dina jaar ci aaya bi, dina ko ñaan ihdina siraatal mustaqim mooy yàlla nañu teg ci yoon bu jub bi. te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëri woon na lu muy ñaan hidaaya, comme nu ñëwee saxi muslim ihdini lima xtulifa fihi min alxaqi bi iznik. yàlla nag ma jubal ci mbir boo xamante ni dañ cee wuute ñu bëgg a xam lan mooy dëgg. mu ne ko innaka tahdi man tasha ila siratul mustaqim. yow yàlla yaay ki nga xam ne yaay jubal ku la neex ci yoon bi nga xam ne mooy yoon bu jubbi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ñaanal ñeneen hidaaya lu ci mel ni allahumma hdi dawsan wa ati bihim ci Buxaari. yàlla borom subhanahu wa taala dafa doon ñaanal daws, mu ne yàlla na nga jubal waa daws te nga indi leen. te doon na ñaanal tamit hidaaya njub kii di yaayu Abu Hurayra, mu ne allahumma hdi umma abi Hurayra. yow yàlla nga jubal kii nga xamante ni moom mooy yaayu Abu Hurayra. comme ginnaaw ba moom cheikhul islam mooy baytu bu njëkk bi ba mu waxee loolu mu ne yaa saa'ili an mazhabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yasalu. mooy ki nga xamante ni yàlla borom bi subhanahu wa taala da ko may li nga xam ne moom mooy njub, wala dafa bëgg borom bi subhanahu wa taala wërsëgal ko li nga xam ne moom mooy njub. mu ne isma déglul ci ñaareelu bayt bi, isma déglul. comme déglul fii boo xoolee fii lu amru la, mu ngi soññu ci nit ki déglu lii nga xam ne moom mooy xam-xam buy jëriñ. mu ngi soññu ci nit ki mu déglu lii nga xamante ni moom mooy xam-xam buy jëriñ. déglu xam-xam buy jëriñ nag am na ci borom xam-xam ñenn ñu ne waajib la, ñenn ñu ne mustahab la. ñeneen ñu ne waajib la, ñeneen ñu ne mustahab la. ala kulli xaal buñ koy itlaaq dañ naan déglu xam-xam mustahab la, waaye ci ki nga xam ni moom xamul dafa réer waajib la ci moom mu déglu xam-xam. ki nga xam ne xamul dafa réer waajib la ci moom mu déglu xam-xam. mais ki nga xam ne am na lu mu xam ci xam-xam bëgg a dolleeku kooku mustahab la bu ñuy wax xam-xam mu déglu, waaye du nekk li nga xam ne waajib la ci moom. déglu nag ñaar la, déglu luy jëriñ loolu dagan la. bu dee déglu li nga xam ne nag du jëriñ wala amul njëriñ loolu moom ñu ne day xaraam.
mu ra yàlla borom bi subhanahu wa taala bu muy tagg ibaadu rahman dafa ne ida marru bil lagwi marru kirama bu ñu rombee loo xam ne ay caaxaan la ak i waxi neen dañuy romb daal di dem duñ fa taxaw mu ne kalaama muhaqiqin li ngay déglu nii da nga ko war a déglu wax la joo xam ne ab muhaqiq moo koy wax wala wax joo xam ne maanaam dañ ko jëlee ci ay adille yu leer di ko waxee ci làmmiñ boo xam ne day nettali jëlee ko ci ay adilla yu leer naññ comme ni ko al cheikh Abdul Karim al Xudayr waxee loo xam ni boo ko dégloo doo ci am sikki sàkka doo ci am déngi déngi ñeneen ñu ne moom mooy wax ji nga xam ne wax ju dëggu la ndax lu tax bu dëggu ndax dañ koo teg ci li nga xamante ni moom mooy alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te amul lenn loo xam ne moo gën a dëggu li nga xamante ni moom mooy alquran ak sunna fii qawlihi am nit la koo xam ne la muy wax dafa nekk lu mu saytu lu nekk dëgg mu jëlee ko ci alquran ak sunna mu nekk lu ñu taxqiq jëlee ko ci nusuusul kitaab ak sunna mu nekk fii qawlihi mu nekk lu dëgër muy ab wax joo xamante ni ku ko dégg da nga xam ni wax ji kat wax la bu ñu taasil wax la joo xam ne dañ ko jëlee ci alquran ak sunna mu ne naam mu ne laa yanthani anhu wala yatabaddalu mu ne ab wax la joo xam ni ka koy wax ginnaaw bu mu ko waxee nga dégg ko ab wax la joo xam ne su ko waxee ba noppi du ci dellu ginnaaw ab wax la boo xam ne bu ci waxee ba noppi du ci gellu ginnaaw ci li nga xam ne làmmiñam loolu la wax xolam daal di koy fas cëram daal di koy jëfe ndax loolu ab mbir la boo xam ne ahlu sunna wal jamaa dañ cee dëppoo ab wax la joo xamante ni mu ngi ko jëlee ci alquran ak sunna moo tax su ko waxee ba noppi du dellu ginnaaw ci li nga xamante ni moom mooy wax jooju wala yatabaddalu te du ko soppi tamit ginnaaw ba mu waxee lii ba noppi lii muy wax pas-pasam bii muy wax ak mazhabam bii muy wax nga xam ni su la ko waxee di nga ci jëlee ab njub wax jooju du ab wax joo xam ne da ciy dellu ginnaaw wala di ab wax joo xamante ni maanaam day am lenn loo xam ni da ko ciy soppi comme incha allah nañu yem ci ñaaru bayt yi bu ñu ñëwee nañu daal di dugg nag ci aqida bi muy aqidatu ibnu taymiya di aqidatu ahli sunna wal jamaa di aqidatu salaf as-salih wallahu a'lam wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina muhammad